الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن شكرته لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما عاقني. أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله الحمد لله وسلامان على رسول الله ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. waa daaray xasida ak wird ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaar di jox kenn ku nekk wàccu waayam di nangul kenn ku nekk tamit naan waayam di ko fonkal waaye di jéema ñëw rek ci fàttalante suñu bopp ak suñu bokki taalibe ci wàllum ay xam-xam yu bari yoo xam ne danañ ñu dimbali ci suñu taalibe ak suñu lislaam mu bokk ca loola jotaay bi nga xam ne moom la ñuy bëgg a door muy ay jotaay ci wirdul maxuuz ak lañ ci gën a jublu maam xalqaatun fil wird ci xalaqaatun fil wird ndax daa jara fàttalewaat njàngalem sëriñ bi ci wirdoom woowu nga xam ne mu ngi ko jële ci yàlla suñ boroom mu jaari ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu am taarix bu leer tamit dinañ ci ñëw ci ay jotaay bu ko defee doonte mën nañ cee tënk dara looloo tax nag ngir rek fàttaliwaat njàngaleem sëriñ bi ak njàngale mag ña te ñu jële ko ci sëriñ bi ndax wàllum wirdu mooy wirdu tariqa la. Sëñ Basiru boo demee ca Minan am na fu muy waxee ci tariqa ne bu mënee tariqa nag fii jubluwuma ci tariqa bil maana al am ni ko amatu naas di jubloo rek tariqa tijaan wala tariqa layen wala tariqa nangam waaye li ma ci jublu mooy al wird te sax nag dëggi tariqa moom mooy wird ci maanaam loolu ñoom dañoo xamoon wird ban wàccuwaay la am ci tasawuf ak ci tariqa bu manti doon ba tax na nag joxoon nañ ko gëdd bind nañ ci ñoom mag ñi am ne jàpp nañ ne ki ci njëkk a bind ginnaaw yax ba mu feeñee ba sëriñ bi joxe ko feeñal ko ndax ci taarix rek mën nañoo tënk wirdul maxuuz moom mu ngi feeñe ci yoonu murit ci gànnaar la feeñe ci ama aksasin mooy 1321 ama shahidna karama sëriñ bi daan ko tënke noone ca laylatul qadri ga ba bët set ci la sëriñ bi génn tàkkusaan weeru koor dox ba dajek njool makka xaritam ba soppeem ba kam namoon kam doon liggéeyal ka muy topp sallallahu alayhi wa sallam ka ko waxoon ne ko rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bid darsi am ñu dolli faqat ka ko waxoon wa rabbi kulla wahidin minhum bima yaliqu bihi ka ko waxoon fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin yooyu ndigal yëpp mu joxoon ko ngir sëriñ bi woote taxawal aw yoon mu tàmbalee ko ca Mbàkke Kajoor waaye li wane ne yoon wi daa yaatu rek ñuy dox ba gànnaar daanaka ci diggub liggéey bi wala ca fan yu mujj ya ca at yu mujj ya nga xam ne ca la sëriñ bi jot wird al maxuuz ci weeru koor woowu muy xafif bi ñu tuddi koon xisbu rafia waaw ca at ma bam delsee ca weeru gàmmo wax guddeeg gàmmo ñu ne sëriñ bi ci la jot siixatul kaamil bi ci la jot kaamil bi am tamit di wirdul maxuuz bu ko defee at moomu mooy ama baksasin ama shahidna bi karam muy 1322 sëriñ bi feeñalaat ko
jox ko ña fa nekk ñi nekkoon ci réew mi ci mag ñi mu yónnee leen ko. nga xam ne sëriñ bi ñor gu ko wirdu wi ñoroon. waaw ba mu dolli ba mu wax ci ay njëriñam lu bari wax ne digal naa ñi aju ci man ñu góor ak ñu jigéen ñu di ko jëfee fekk ñu ngi sax ci àddina kon loolu digal la lu leer. waaw kon bu ko defee rek loolu ci tënk bu dee xaatim bi nag maa ngi dégg sëñ Ahmad Mbacké wax ci lu am solo mooy dañuy njort maanaam ñi ci wax dañuy faral di njort ne bërëb sàngam xëy na fa la ko sëriñ bi jote waaye ba tey ak solo maanaam gu wér ne diw nee na ma diw nee na ma diw nee na ma sëriñ bi bërëb sàngam la ko jote loolu daa mel ni amaguñ ko wala ñu bind ko ci téere mag ñi kenn ci ñi fekke woon bañ koy jot. kon mën nañoo jàpp ne sëriñ bi moom la mujj a jot mën naa am sax moom la njëkk a jot ci yooyu waaye daal yàlla xam. donte nag njort day gën a jëm ci ne moom la mujj a jot ndax mag ñi ku demee sëñ Basiru ak borom dalil ki nga xam ne Muhammad ibnul Hasan ad-Daymaani moom la sëriñ bi njëkk a jox wirdul Maxuus ñoom ba ñuy way wayaale wuñ ci xaatim bi. kon nga xam ne kon xëy na xaatim bi daa mujj moo tax lu ñuy wax naan xaatim bi daa mujj damay jàpp ne ñu ci bari foofu lañ ko teg ndax way njëkk ci wirdul Maxuus xaatim bi nekkut ci biir. kon foofu jàpp naa ne foofu lañ koy teg. waaw kay bokk na ci wirdo sëriñ bi tamit muy wirdul ixlaas ñu bari fi mu ne dañ boole woñ ko ci kii waaye nag ci wirdu yu dëgër yi la yooyu sëriñ Tuuba ndax doy na ci sëkk rek li ci sëriñ bi wax ni mu rëyee kum fekkoon nga jàpp nga yor wird nga boole ko ci kum fekkoon yoroo wird nga def ko muy sa wird. moo tax ma ne lu rëy rëy la wirdul ixlaas boobu. yëpp nag suñ borom dimbali nañu ba am nañ ci tawfeex am kii ko jote ko ci suñ kilifa Cheikh Mamadou Muntaxa di ko jéema dolli ci suñu liggéey ngir rek ngërëmul yàlla ak maanaam roy sëriñ bi kese moo ñu ci ñor waaye du leneen duñ ci am na doon addiyaay sëriñ Tuuba. leneen ñor ñu ci bëgguñu ci amut cër buñ ci yóotu wala buñ ci ñoddi lu ngërëmul yàlla isil muridu la yuridu abada xayra dar rahmani xaytu qasada kon loolu ab jiital la bu gàtt ci xamle wirdu wi loolu lépp nag mag ñi li ñu masaan a xam mooy wirdul maxuus ñett yooyu moom lañ gënoon a miin. wirdul ixlaas bi nag ñëw na ci téere sëriñ bi ci majmuatu kii jawaamiul kalim fi ma warada an cheikh al xadim min ulumin wa xikam bi cheikh Muhammad Sill at-Tayyibi te sëriñ Abo Madian Chouaïbou Kébé mooloon ko taxqiq ko def ci dirasa defal ko taqdim boobu ñëw na ci majmua bi sëñ Abdou Lahad mooloon tamit kon loolu war nañoo mën a jàpp ne lu wér la te sëriñ bi da koo joxoon mag ñi comme ni mu leen joxe woon laqad jaakum yaak yaa xafisu yaak yooyu noonu ismul xafis boog alxafis ba teg ca baytu burda woowee isal karimu taxalla bismi muntaqimi muy mbir yu am solo macha allah. kon ñu ñëw nag ci maanaam nazmu bi ñu njëkk a gaaral ci daara ji ci mbirum wirdul maxuus mooy bi ci sëriñ Basiru bind bokk na ci li tax ñu gën koo taamu ci loolu tamit tàmbalee ko mooy bokk na ci gën a yamamaay guddut lool te ay muqaddamaat rek la ciy indi dañuy indi fadlul wird la ciy wax gëneelul wird wi ak ni mu mën a weccee wird yi ci des yëpp ak di wax ci usul yi nga xam ne moo composé wird wi xafif bi ak kaamil bi di wax rek maanaam sëriñ bi ni mu xejj ci suñu boroom ak ni ko yàlla jagleele wird wi nii mu foor lool. waaw kon bu ko defee ñu ñëw rek ci nasu bi sëñ Basiru xasida gi nga xam ne bind na ko wala nazmu bi nga xam ne bind na ko ci wird wi ñu xamle ne nasu boobu wala xasida gi wala manzuma bi bari nañu koy indi te duñu indi tur wi
te duñu indi tur wi niki irwa un nadim indi na woy woowu bi muy wax ci wirdu wi ci page 168 boo demee ci irwa bi nga xam ne moom la rabitatul xadimiya muul te def ko dirasa wa taxqiq bu ko defee ñoom indi nañ ci way wi lu yaatu waaye indiwuñu turu way wi indi nañ way wi waaye indiwuñu tur wi waaw bu ko defee boobu ma dugal tamit te maanaam al maktabatul muridiya mool ko boog maa ngi jum sax bind ko dugal ko ngir yaatal ko nit ñi xam ko ci nusus turaatiya yi maanaam ay texte patrimonial muy lu am solo nga xam ne moo ci numéro 12 ci texte yi nga xam ne ay patrimoine lañ ci yoonu murit mu am solo lool ñu leen ci jaajëfal boobu tamit indiwuñu tur wi waaye boo demee ci téere bi sëñ Cheikh moom Cheikh Mouhamadul Muntaqa Cheikhul Xadim téeram bi mu bind ci Cheikh Mouhamadul Bachir tudde ko Cheikh Mouhamadul Bachir fi sutur moom bi mu ci indee way wi indi na tur wa muy lan istibsaaru ulil albaab wal ictibaar faatabiru ya ulil absaar loolu muy firi mooy sàkkoo gisuk xol goog ñooñ xel ñi ak ñooñ waaru ñi nga xam ne woroomi xel lañu di woroomi xam di woroomi waaru ak ràññee mbirum yàlla ñooñu la Cheikh Mouhamadul Bachir di wan fii ñi ami xel tey waaru ci yàlla ñooñu la sëriñ Basiru ne ñoom lay wan fii mbirum sëriñ bi ak wirdoom bi ak yoonam wu rëy wi mu ne nag fa'tabiru yéemu leen waaru leen ci mbirum sëriñ bi yaa ulil absaar yéen ñi nga xam ne woroomi xel ngeen waaw loolu muy tur bu am solo mu toll ci juróom-ñaar fukki bayit ak ñett waaw juróom-ñaar fukki bayit ak ñett mu sardu ko nag lépp benn sard way wi lépp wenn way la amut ay mawdo yu teqale ñun nag am na liggéey buñ ci defoon ay jamono bindoon ko maanaam anwana kii maanaam def ay mawduaat xitaa yi naka noonu tamit tasyiloon ko defoon nañ ci tasyil mooy bindaat ay bayit dolli ci ngir yu mata leeral ci wirdu wi ñu leeral ko ca waaw ci aadab yaak surut yaak awqaat yaak yooya ak ijazaat yaak sanad ya waaw waaye tey jii rek ñu ngi ko doon wër gisaguñ ko xam naa bindoon nañ ko nag ba joxoon ko bokk na ci ñiñ ko joxoon Cheikh Mamadou Muntaqa joxoon nañ ko yal na ko fi yàlla yàggal te mu wér xam naa mën naa sori ci ay kii am joxoon nañ ko tamit sëriñ maam Cerno moom sëriñ Mahamadou Muntaqa ca Poroxaan lañ leen ko joxe ñoom ñaar ñëpp at mi njëkk a demee màggal Poroxaan war naa nekk toll ci ñeenti at nag boobaak léegi yaakaar naa ne wala juróom kon mu ngi bëgg a diire waaye nag man daa mel ni xaw naa ko ñàkk sax buñ ko gisee rek nañ ko dugal waa daara ji yëpp man cee gën a yokkoo jëriñ bu ko defee ñu tàmbali Cheikh Mahamadou Bachir lan la tàmbalee way wi waaw Serigne Basiru nee na ginnaaw bi mu tàmbalee ci bismillahi rahmani rahim muy tàmbalee ci turu yàlla ni nga xam ne mooy yërëme yi di xeewale ci àddina ku ko gëm ak ku ko gëmut waaye di fay àllaaxira ñeel ñi ko gëm waaw bu ko defee nee na istibsaaru ulil albaab lii ak wan la ak sàkkoo gis ci mbirum sëriñ bi yoo xam ne ñu ngi ko jëme ci
ñooñ xel ñi am xel wali atibaar di ñooñ tamit yéemu ak waaru ak xam mu ne fa'tabiru kon waaru leen yaa ulil albaab yaa ulil absar yéen ñooñ xel ñi yéen ñi ami xel mu ne bismil ilahi tàmbale naa ci turu yàlla mu ne abtadi kon lay tàmbale bu la neexee nga ne abtadi damay tàmbali maa ngi tàmbali sama liggéey bii bismil ilahi ci turu yàlla liggéey boobu mooy lan nazman aw way yu fiit oo xam ne day jëriñ man kaana koo xam ne ni nekk na saalimal fuaadi di aji muccub xol mustafid di koo xam ne ni kuy sàkko jëriñu la kees mën a jëriñ sëñ Basiru daal nee na ci turu yàlla mu màgg woowu lay tàmbale way woo xam ne dana jëriñ boog day jëriñ képp koo xam ne ni sab xol set na mooy rek ulil albaab wali itibaar ñooñ mu doon juñ ci mawduu bi mustafid te ngay koo xam ne ni nag ku nangoo jëriñu nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne kenn ku ne ñëppay dugg àjjana illa man aba kon sëñ Basiru fii mu ngi junj loolu ne moom daal way wi képp ku sab xol set nga fas yéene jëriñu di nga ci jëriñu waaw sëñ Basiru wax ne alhamdu ak cant mboolem xeeti cant yi cantug yàlla jëm ci boppam cant ga gën a mat gën a màgg ci cant yi goog yàlla gi jëm ci jaamam goog jaam gi jëm ci yàlla waaye goog jaam gi jëm ci jaam ñeenti xeeti cant yooyu yëpp yàlla la ñeel ndax yàlla waral lépp kon lillahi ñeel na yàlla wasalla yàlla na dolli xéewal bi salaam ànd ak mucc ala nabi te ku ñu solka al mustafa ku ñu tànn ka xayril anam gën gi mbindeef kon ni gaañu baax ñi daan tàmbalee seeni way rawatina sëriñ bi foofu rek la sëriñ Basiru jaar mooy tàmbalee ci turu yàlla junj fa mu jëm waaye sant yàlla nag julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi gën gi mbindeef te mooy ku ñu tànn ka wa alihi ak waa këram wa sahbihi ak i saxaabaam al ghurri sang ya alkiram way tedd ña man ña nga xam ne kashafu wuññi nañu du jël xulu bi lëndëm mi xol ya wazalaam ak lëndëm ya kon nee na mu ngi boole ci julli googu ak ñaan googu mu ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waa këram nag buñ ko waxee am na waroom xam-xam yi ñu ne mboolem ummatul islamiya ci lañu bokk buñ ne waa këram am na ñu ne bil xusuus mooy ñi nga xam ne ni al itratu nabawiya ñi jege ci càllal la am ci deret mooy ay waa këram ay doomam ak gorom ya ak yooyu kon ak i saxaaba mooy kan ni ko imam Suyuti jàngale mooy koo xam ne ni gëm maanaam jamononte na ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gëm ko te delluwu ci ginnaaw delluwu ci ginnaaw kooku mooy ab saxaaba kon ku jamononte ak yonent bi te gëmoo ko taxut nga doon ab saxaaba boo ko gëmoon ba noppi murtad génnaat ci lislaam taxut nga doon ab saxaaba kon yooyu faaw mu daje ab saxaaba dooga doon saxaaba ñooña nag ñooy sang ya ñooy ñu tedd ña ñooy ña nga xam ne ñoo wuññi lëndami xol yi moom mii di wax tamit ca tànk yi ñooñee la teg aw tànkam nañu sàmme woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i njàngaleem moom noonu la taxawee ci njàngaleem Serigne Touba mook ñu mel ni moom Cheikh Mahamadou Bachir mu ne wa baadu ginnaaw loolu ginnaaw tàmbali boobu fastamia dégglul maqaala naasixi yow mi liir way wi yow mi koy teewlu ñu di ko firi dégglul maqaala waxuj naasixi aji laaye biire li nafsihi ñel boppam ci
loolu lii nag lu am solo la waaw booy laaye biire nga tàmbalee ci sa bopp wala ka ak yow mi nga xam ne yaa ngi jàng way wi wala nga koy déglu bil manajixi ci ya nga xam ne ni maanaam ay tono la ay rawukaay la ay réussite la waaw sëñ Basiru nee na ginnaaw bi ma jiitalee lee maa ngi sàkku ci yow mi bëgg a jëriñu te sab xol set nga déglu ma nag déglu koo xam ne ni day laaye biir waaw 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 tey laaye biir kat boo xam ne nii bu sellal la wajal jamia nasixiina wajal jamil muxlisin wajal jamil ulamaay amilin ji sëriñ bi waxoon ci matlabu shifaay wajal jamil amilin muxlisin wajal jamil muxlisin zahirin wajal jamil zahirina nasixin foofu ma ne azahid mooy as-saalix ku baax ki nga xam ne jag na ba noppi waaye nag bu duggee ci naasix mooy al muslix wajal jamil nasixina sadiqin bu dee sadiq nag muslix baa ngi noonu bu mat sëkk boo xam ne nii amut sikki sàkka sëñ Basiru ca ñooñ la bokkoon kon mu ngi laaye biire boppam di la laaye biire yow murit bi ci loo xam ne ni boo ci jaaree da ngay mucc da ngay jaar ci yoon bu baax sëñ Basiru wax ne yaara imal kamali yow aji sàkku ak mat fi saada ci ak texe da nga bëgg texe gu mat tax nga soobu ngirum tasawuf jublu yàlla jéema dox te sàkku ko jaare ci min ci turuqi yooni almashayixi sëriñ sa ak talaata ñay ñett yow mi nga xam ne danga sàkko amuk texe gu mat fa suñu boroom te jaare ko ci yooni sëriñ si nga xam ne ñetti sëriñ lañu bu la neexe nga ne fi saadati yow mi nga xam da ngay sàkku ak texe nga xam ne taa nga koy def ngir taagoo gi mën a doon rawi way wi te jàpp naa ne noonu la sax ci ñett maanaam yooni ñetti sëriñ yooye athalathati saadati athalathati ci mbiru wàllum xaafiya mu ne tariqatu cheikh yoonu sëriñ ba al imaami kay njiitul lislaam al jili di cheikh abdul qadir al jaylani wa chazali yi ak cheikh abul hasan al chazali al xaiz tafdili ka nga xam ne ni aji laq la ak ngëneel ku am ngëneel la moom cheikh abul hasan al chazali ndeysaan bokk na ci ngëneelam sëriñ bi loolu mu nettali jàppoon na wiir doom di ko wirdi ba ay jamono mu mel ni ku ci xaw a géej maanaam mu feeñu ko di sàkku ci moom mu di ko def waaw kooku boroom gëneel la di sëtub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom cheikh abdul qadir jaylaani yëpp ak cheikh abul abbas at tijaani ne summa abil abbas yi topp bàyyi abbas faxril kummali moo cheikh ahmad at tijaani ka nga xam ne mooy ndamul ñu mat ña góor yàlla yu mat ya al kummalul awliya man ña nga xam ne xukmuhum seenub atte nit ñu mat ñooñee ci yàlla gaa yi yàlla góor yàlla yu mat yooye ñi nga xam ne seenub atte fil qasdi ca jublu gay suñu boroom tariquhum qasdu wajihillahi duna hawan ñoom waxoon ci xoqal buka ñi nga xam ne seeni atte ci jublu yàlla te dëggu ca waroog bànneex sidqul tawajjuh googu ibnu ajiba waxoon ne mooy dëgg-dëggi tasawuf nee na ñii de fañ ci teg seen tànk xukmul uwali mooy raaw gaa ñu njëkk ña ñu jiitu ña fa lañ teg seen tànk atteb gaa ñu njëkk ña la ñu yore mooy saxaaba ya rek ci maanaam yitte ak jublu yàlla kon ñi ay kàngam dëgg lañu ñett ñi nag ak ñi mel ni ñoom di kumalul awliya ñëpp seen atte daal mooy atteb
gaa ña nga xam ne ni ñoo njëkk a soobu njëkk a jublu yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñamu àndaloon nee na boo bëggee ak texe ci seen wirdu yooyu seen tariqa yooyu maa xasaaxa isa ànd ak ay jagle li kullin ñeel bépp wirde ci wirdu yooyu nga am yaxta wi amee na ko biha lamboo na ko biha ca moom ca jagle yooye tariquhu aw nga xam ne aw wirdoom wala aw yoonam ma wirdu rek jagoo na ko ixtisaasan ak jago xadru yi goo xam ne nii solo nañ ko ndax seen téere yi boo demit jawaahirul maani wala nga dem ci awraat wa ahzaabu cheikh ahmad atijani wala cheikh abdul qadir al jaylani wala chazali yeeg yooyu yëpp radiallahu anhum danañ la solol seeni jagley tariqa muy jagle yu rëy mu ne yooyu yëpp boo ko bëggee nag faltaziman taqol tariqatal abdil xadim yoonu wirdow al abdu jaamu bi yàlla ba alxadim liggéeyaa konub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man ka nga xam ne xasaxoo jaglel na ko bi irtihaa ci doon wirdu yooyee ak seeni mboot ak seeni jagle ar rabbu borom ba alxadim ba nga xam ne ni bu yàgg la bi jiitu la jiitu gu amul tàmbaliwukaay waaw bayit yooyu nag am na ku ko mas a askanale sëriñ bi man xukmuhum googu mu def ko man xukmuhu waaw xëy na waaye du noona nii la sëñ Basiru lii la bind te sëñ Basiroo ko bind tamit kon daal way wi mën nañ fay taxawandi foofu bu ñu ñëwee tàmbalee ci bayit woowu ñu daanele wéyal ndax lëkkaloogu mu am ak bayit yi di ñëw incha allah assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh